ko tegal ay pexe. am Siteu tamit 13 avertissement. waaw am 13 avertissement tey loolu moo indi ay sorties délibérées. léegi moo indi boo amee 5 ñu ne da nga perte. tey Siteu tey nangu naa tey mbër mu ñëw nga am stratégie. mooy xam nga ni ki nga dajal il est redoutable. il est plus fort que toi. techniquement il est beaucoup plus expérimenté que toi. xam nga ni ci li nga koy woo noonu bu la ci fekk see du baax. nga teg stratégie. mais stratégie nag day am finition. finition mooy tey di nga gis benn équipe tey mu ñëw football 4-5-2. par exemple football défensif. ba 80 minutes. mu changé waa tactique de jeu contre attaque équipe bi mu doon footballal ba surprendre ko gagné ko. tey Siteu nangu woon naa nga indi stratégie. moytu Modou Lo ba un moment donné. les dernières 5 minutes de ce combat là. nga yow nga teg sa stratégie. mais Balla dafa am lu ma lay poser question. Siteu su fekkee ne ni nga ko waxee dafa bëggoon maintenir distance. ak Modou parce que loolu ko arrangé. est-ce que saa su Modou réduire distance bi. est-ce que il n'est pas obligé mu def ay pas en arrière pour maintenir la distance wala. non Modou Siteu bu fekkoon ne tey bëgg na dara ci combat bi. heure bu Modou réduire combat bi. moom day contre attaque ci kaw Modou parce que moo ko ëpp prolonge balaay Modou di agsi. moom ci boppam mooy delloo Modou fi mu jóge woon. bu fekkee heure bu Modou tegee pas mu bàyyi fa arrêt. balaay heure bu Modou tegee pas mu bàyyi fa arrêt. su Modou ñëwee gauche droite mu déplacé wu gauche droite. su boobaa Modou day changé waat stratégie day changé waat taxawaayam. beneen bi may anticiper mooy. poids bi ñu wax ci Modou Lo. poids bi ñëpp di wax. man poids bi tey. est-ce que ci combat bi poids feeñ na fa. ci par rapport ak attaques yi Modou Lo def. parce que tey bu ñu waxee. est-ce que Modou Lo daawul woon est-ce que tàmmaluñu woon gën a vif gën a rapide. ci ay attaques wala coach Moussa wax na ko sànq. pratiquement Modou ba muy bëreeg Ama. dafa nekkoon ci blessure épaule te xam ngeen épaule nu mu mel ci nit. donc boo amee blessure épaule wér dafa am façon entraînement yu adéquat ak sa blessure forme yooyu la indaale ci. ci li nga xam ne mooy 2 derniers combats yi. 3e combat bi da ko fekk mu wér nekk en pleine forme di liggéey bu intense. liggéey bi nga xam ne tey mënu ko woon liggéey par rapport ak bi muy préparé Ama ndax ci blessure la nekkoon bi muy préparé ki nga xam ne mooy Boy Niang ci convalescence la nekkoon. toujours da doon def ay attention ci li nga xam ne pratiquement ay épaule daaw ko def ay barre fixe daaw ko def pratiquement couché bu bëri daaw ko def. li ëpp lu mu doon def mooy physique. ak li nga xam ne tey mooy mental fort bi moo du am loolu la indi ci stade bi. mais combat bi nag dafa fekk mu wér. mbër athlète bu wëree gëjën nam entraînement. commencé entraîner day indi forme bi. mais tey boo xoolee attaque yi Modou Lo def ci contre Ama ni mu gaawee ni mu vifee. ni mu propre. ni mu ko defee ci contre Boy Niang. noonu la ko defee ci combat bi te Modou ci combat bi pendant 20 minutes moom mooy teg Siteu la pression te wanewul benn signe de fatigue. poids moom ku ko jël. boo bëree 5 minutes da nga war a commencer muy feeñ ci sa yow. parce que sa énergie day jeex tàkk sa yaram day diis say tànk dootul taxaw ngay wane ay signes de fatigue wan leen ma fenn pendant premier mi-temps ba 2e mi-temps Modou Lo fan la wane signe de fatigue. très bien amul signe de fatigue léegi dañuy ñëw ci nu mu tuddati kii Serigne Ndiaye. c'est vrai que mooy dox lu bëri en général dem àll mais ñàkkul xam la am donc dinañ ko poser question par rapport à ñu bëri nee nañ dañoo jàpp si Modou Lo si mystique dinañ ci ñëw mais laataay loolu Serigne yow miy jege Modou di ko côtoyer est-ce que sentir nga différence de masse entre combat yi ak combat bi masse bi xaw a yokku. non mais moom Modou poids bi mu bëreeg Boy Niang. moom la bëreeg Siteu. le même poids. même poids. masse bi moo yokk tuuti rek. masse bi waaw. c'est normal tamit xam nga nekk Sénégal. di récupérer di entraîner di récupérer. waaw Modou léegi dafa gën a professionnel gis nga récupération. waaw ci mbër. pour nga jël ci poids ak masse dafa yomb. nee micro bi nga gën a jege. dafa yomb quoi. supposons yow yaa ngi entraîner. yaa ngi nelaw. da ngay lekk da ngay naan pour nga jël masse boobu tamit te it Siteu Modou mënul woon bëre ak moom te du jël masse bi c'est impossible. pourquoi dafa am combat yu nekk ak noo koy bëree. lan moo waral mu waroon am masse. tey jii bi ñuy bëree ak Bombardier. jël nañ masse. waaw suñu premier combat ak Eumeu Sène. biñ ñëwee masse lañ bëree ak moom. premier combat ak Eumeu Sène. dem leen xool bu baax li ma leen waxaat. suñ combat ak Gris Bordeaux premier combat bi ñuy ñëw athlète lañ indi parce que boobu xam nañ combat bu nekk ak lu mu laaj. Siteu tey jii Modou bu ko indiloon benn poids bi nii benn poids mince non kon leneen mun na am bi mu jàppee ci ginnaaw ngemb lii
Siteu jàpp na ci ginnaaw ngemb li sax Modou tenté ay risques yoo xam ne sax ci un roi des arènes man je me dis que ni. ñun la doon saboter quoi. waaye mais gis nañ fi poids bi man je me dis que déranger wu quoi bilaay man toog naa ne ko da ngaa jël poids mu ne ma noonu mu weddi ñu ànd mu teg balance taxaw nga xam ni masse bi moo yokk. mooy li ma doon expliqué sax beneen masse musculaire sec boobu volumineuse bi dafay enveloppe dafay yokk xam nga 100 kilos 100 kilos la boo tegee fii 100 kilos coton ak 100 kilos suuf 100 kilos la mais masse bi mooy li nga wax masse bi la ubbi maintien 115 yi mu bëree 115 moom la bëree parce que Modou boo xoolee li muy liggéey li ëpp peut-être ñu bari xamaguñ ko wala ñu ngi koy commencer définir mooy li ma la wax la proprioception boobu xam nga c'est des entraînements à haute intensité par intervalle c'est du HIIT moom lay liggéey donc liggéey boobu benn action la buy undu 3 une pierre plusieurs coups lay def parce que boo xoolee tous les mouvements yi muy def su amee haltère il est sur des fentes wala des squats wala des jumping jack en même temps wala surtout jumping jack voilà loolu da koy dimbali pour que mu attan yaramam attan poids am c'est ce que je disais benn moment nit ñi li leen di jaaxal xamuñu sonn ak kuy ak régénérer am na mbër yu mu daan dal dafa jàpp man sax si ma disais mais Modou mi est-ce que gaañu ko day jékki tourner ndigg bi mel ni ku xaw a fudd taxaw def nii. c'est normal nit. loolu habitude la même contact même entraînement day dal du moom rek bari na mbër yu muy dal habitude am la moom te loolu habitude am la. donc boo ko xamul di nga ko mën a juger ci côté bari or que tel n'est pas le cas pour confirmer ci li ngay wax ne masse ba moo yokk. masse moo yokk mais poids bi yokkul poids bi non poids ak masse bokkul. il faut gars yi xam différence. entre le poids et la masse. oui P égale MC la non. exactement parce que indice de masse corporelle bi. IMC bi il faut nga xam ko. indice de masse corporelle. Le poids est le produit entre la masse et la pesanteur. exactement P égale mg oui li ma ciy yokk rek. mooy mais dafa am fu ma nekkoon si kii xaw ma. waaw toujours ci même kii bi lancé bi même lancé bi la. toujours rek li may wax entre combat Ama Baldé. Boy Niang ak Siteu. différence bi ci Modou Lo am. mooy combat yële. la gënoon am lu muy tiit que ci combat bi. moo préparation combat yee moo gënoon minutieux. que combat bi parce que Modou xam ne adversaire bi muy dajal. amul benn danger bu ko war a mën a tiital. mu préparer ci at xel mu dal. mais combat bee da ci doon préparer en sachant que ni ñi muy dajal c'est des athlètes redoutables. à tout moment gëmoon na ni Modou bi muy bëreeg ñee gëm na ni ñee mun nañ am ci moom. moo ëppoon risque ci moom que ci combat bi mu combat yee ñoo ëppoon danger. ci moom Ama Baldé. tey ñëpp dañ doon wax ni Ama Baldé bu jàppee Modou Lo. Modou Lo il a préparé dans ce genre de logique là. comprends nga détermination munition bàyyiwul benn détail. mboog Boy Niang pareil parce que Boy Niang ñëpp gëm nañ ni mun na am dara ci Modou Lo. mais tey combat bi ñëpp dañ doon wax ni Modou Lo bu jàppee Siteu. Modou Lo bu jàppee Siteu. il était le super favori. voilà très bien léegi dama bëgg a ñëwaat ci Serigne Ndiaye ba léegi. am na ñu ne Modou dafa sonn ci combat bi ci combat bi la mos a sonn ci carrière am deuxièmement dafa sonn ba mu paree mënul wax dama ko dégg yow mi ko jege est-ce que am nga impression que Modou ni mu dafa sonn ci combat bi sonn bu jéggi dayoo. sonn quoi maanaam bi mu paree combat bi maanaam physiquement. non ñun dinañ sonn toog CNG ba 23h et quelque. ok. waaw di xaar test dépage bëri 20h toog CNG ba 23h. ñun bi ñuy ñibbi si parcelle supporters yëpp ñibbi nañ. waaye non kon. amul mënu fa am Fatick mënu fa am signe de Fatick mënu fa am. Fatick amu fa. léegi. am nga signe de Fatick bu amee ci combat bi. bu amee ci combat bi. du ci côté Modou. man je me dis. du ci côté Modou. côté Siteu la. waaw parce que Balla wax na ko sànq. combat bi on a bëree 10 minutes faire pause. waaw 3 minutes. waaw bëreewaat 10 minutes. waaw mais ci ñaari 10 minutes yëpp. Modou am na ci 2 avertissements Siteu am na ci 3. oui. waaw léegi ci 20 minutes 10 minutes bu njëkk bi Modou Lo moo ko attaqué ci 3 fois yoo xam ne consécutif yoo xam ne Siteu jege na làng gi. te Siteu saa yu jegee làng gi. day daw. Modou foofu dafa jël sax ay risques di ko dàqi. c'est ce que je disais di ko dàqi. moo waru attaqué. non pour man Modou warul woon jóg di fekki. soxlawul warul woon soxlawu ko woon. utsiwul. di ko dàqi. oui. di ko dàqi muy daw. oui. ka nga xam ne ci ci face to face bi ñu defee duplex bi mu taxaw ne day. suul samp jaaga samp jaaga. loolu moo ma jaaga wallaay laa ne Modou mu ne ma naa ma ne ko kii sampul jaaga.
mais Modou aussi wax na ko benn wax avant. waaw wax na ko ne ko li ngay wax li ma ragal mooy ñu siffler nga dem daw ci saako yi. loolu Modou Lo bataille psychologique la wala la ko. psychologiquement dañoo xam ne du taxaw. mais Modou gëmoon na ni dina taxaw. gëmu ko. mais loolu moo tax. laaw bi mu daan dóor jógul. waaw dafa fermer angle bi tëj. waaw léegi fausse garde la. waaw léegi nag mais pourquoi Modou di ko tax. léegi nag. yow nga xam ne kii pexe bii la lal. pour juumloo la. waaw te pexe boobu noonu. am na loo xam ne war nga ko mën a bañ. mooy la def ci erreur. ba pare te keroog combat boobu ñu bëri ak fi ñu ko yóbbuwoon combine la. du combine. waaw Modou keroog bu ñëwoon. def ni Siteu yóbbu. ni Siteu def. lamb du am. billaay lamb du am te bu ñu paree Sénégalais dinañ ñu jéppi. dinañ ñu jéppi. il a pris des risques. waaw il a pris des risques. de gros risques sax risques yu metti. parce que li ñu waxoon combat bi combine la ak yi man dama xam ne. xam nga Balla mu ngi koy wax léegi yow. Modou bi muy dem di jëli Siteu. si rallonge bi Siteu am. Siteu bu tasewoon nag moom dogaale ko dóor ko freiné ko. Modou bu jëlee coup foofu. mais je me dis que ni Siteu foofu dafa dese ñeme moom. waaw mais parce que consigne la bëree. bu bëree consigne. ba pare man dama ne benn côté dinaa ko ci mere. samp bi toog ci jam-jam yi. samp jaaga bi. man bëggoon naa moom essence boo xam ne. kenn bu arrière. coach Balla xoolal may ma 2 minutes maa la. gis nga keroog tamit arène nationale saako yi. baaxul woon de. baaxul woon. waaw gis nga saako arène nationale combat royal bu amee. jëlal saako yi nga kolante leen. ba nga xam ne tey jii pour benn saako bi jug du yomb. waaw nga xam ne du am. dañu bàyyi espace nañ ko. waaw espace bi dañ ko bàyyi seetaanaatal. saako yi xoola saako yi espace bi xoola saako yi. mais loolu daaw am ah. dañ doon saako yi première bi. ba pare saako yi dafa oyof. dafa oyof. dafa oyof gis nga saako yi day jug espace bi. gis nga espace bi laal na ko tuuti. gis nga léegi nag très bien léegi ba damay ñëw si kii am stratégie bu ma léegi Modou Lo a-t-il été atteint mystiquement ou pas. gëw ma ko. gëmoo ko nga wax de. waaw dañu nekk woon tu n'es pas catégorie jour boobu xëy na. il se peut on n'était pas à 100%. mystiquement dans nos jours. parce que tey jii. bala Serigne da nga bëgg ne da leen. sànq wax na ko sànq xam nga yow da nga maanaam nit dina indi stratégie. waaw comme suñu final ak Sénégal Égypte. ñun jàpp nañu égyptiens yi 80 minutes di leen bëgg a rey. waaw 10 minutes des égyptiens yi génnee seen stratégie fippu. lan lañ ñu fa def. ci 10 minutes boobu tiit naa laa la wax Abou Ndour ba laa la wax ba feebar. oui parce que c'était notre. yaa toogoon cumukaay maa toogoon cumukaay. amoo dara loo yëg ci wàllu Modou Lo dañ ko téye dara yëguma dara lu dul dama gëm ni bu taxawee du ñu bëri 2 minutes. ñu bëri 2 minutes. en fait mënuñu préparer ay mois ànd ak suñuy mbokk ànd ak ñëpp ñu taxaw naan dañ ñu jàpp ci gàllaaj man li mu sama waxu démb mooy wax sama waxu tey même suñu jàppoon ci gàllaaj ma xam ko sax du ma ko wax. heureusement nag ba jàppuñu ñu. dañoo nekkul woon. kay jàpp ko gàllaaj. dañoo sportif day am jour boo xam ne du nekk sa bis. mais Modou sottuñ ko. sottuñ ko. sottiwuñ ko. sotoo. waaye Sénégal bi yëpp bëggoon ñu daanu. mooy li la kii di wax. xam nga nag c'est en ce moment. Sénégal bi yëpp bëggoon ñu daanu parce que fii kenn bëggul ku yàgg. roi des arènes bi mais man dama gëm ni. ba Yaxya Diop Yékini di wax gëw ma ko woon. mais Yékini maa ngi ko doog a gëm moo si laay ñëw. bi muy bëre Balla Gaye c'était la même chose. du mbër bi muy bëre rek. am na ñeneen ñu ne ci ginnaaw ñu waaj loolu. mais da ngay gis ci làmb ji Modou am na baatin. non ñaanu waajur. baatin daf ci feeñ. ñaanu waajur moo ko génne. baatin génn na ci combat bi xam nga gars yi bu ñu naan ay Modou Lo du bagage. gars yi day bagage ay nit ñu ko bëgg. fan daan dem ba barki démb dañ fay dem ba léegi. ak nit ñu ko bëgg. Satou Ba kii Papis Xarañ ak nit ñu ko bëgg. waaw maanaam man du ma fecc kóllëre. fii ak Modou ngi bëri. képp ku ma àndaloon ba ñuy door. ba bu mooy bàyyi dinaa ànd ak yow bu soobee yàlla ma wax ko fii ngeen dégg ko. macha allah. du ma fecc kóllëre képp ku ma àndal. je lève ma main. maa ngi nii ci plateau bu dee mës nañ wax 100 francs ma desel la 100 francs génneel nga wax ko. très bien. te dinaa ànd ak yow ba bàyyi bu soobee yàlla. incha allah léegi dafa am leneen lu ma bëgg ñëw si laataa may jox coach Moussa mooy yow. c'est-à-dire que sànq dafa am benn wax bu wax bi ma nee Modou ak Balla ñooy le Messi et le Ronaldo. Cristiano nga ne nañ ko leeral yow da nga. non da nga ne 23 la. waaw da nga d'accord pour ñoom ñaar ñu tëgg seen combat. waaw mais Abou Ndour man damaa defoon benn déclaration bi ñuy bëreeg Siteu. waaw ma taxaw ma ne bu Modou bëree bu jëlee Balla Gaye dootuma ànd ak moom. maa ko waxoon. yaa waxoon ne. bu jëlee Balla Gaye du ma ànd ak moom ci combat boobu. maa ko waxoon suñu préparation Siteu bi. avant Siteu waaw. maa ko waxoon. waaw mais propos yooyu du woon propos wax ko pour
nit ñi jàpp ni Modou du jëlee baal du ma ànd ak moom c'était juste moo ko pour ñu focus ci suñu combat ak Siteu. très bien parce que gis nga fii bataille psychologique bi gars yi nekkoon doon def. waaw ñu ngi am nañ combat ak Siteu. ñëpp jël Siteu minimiser ko gas ko suul ko. waaw jox ñu favori jàpp ni ñun dañuy dem rek jàpp Siteu fataxee ko jóge fi taxaw ak Balla Gaye. ñu nan la ñuy nekkee ci contrat ñu ñuy proposer Balla Gaye 2. kenn mënut a guitare di wax sa taat. day metti mais léegi que maintenant que Siteu est derrière nous est-ce que Modou pare na pour exclure ma benn adversaire bu Modou jël ku Modou jël. pare man je suis prêt ma accompagner ko ba yàlla may ko ci li gën ci moom muy ndam. Serigne Ndiaye selon toi. très bien ban adversaire. waaw mais ñoo moo gën a ci adéquat mais s'il vous plaît loolu kii la chapitre la de. waaw chapitre la bu ñu adversaire ñoom ñaar fi ñu jëm. mais dama bëggoon su fekkee Max Mbergane bu noppee régie nay mën nañ koo dugal. si wàllu test antidopage yi ñuy wax ci Siteu ak kii bi ñu déposé kii recours bi mais coach. boo xoolee Siteu bi muy bëri ak. mais Abou Ndour. oui Abou Ndour en fait est-ce que ñoom war nañ déposer recours. waaw benn affaire dina ci ñëw parce que gis nga defal nang CNG bi nii Malick Ngom ma koy féliciter de passage parce que bi ñu ko tabee ba léegi. waaw. génnuma fenn di ko féliciter. waaw di ko yen bi yàlla na oyof ci kawam. oui di ko xamalat ni. li fi amoon. moo fi amaat. maanaam bu amul fulla ak fayda. maanaam. li fi amoon bañ jële fi Bira Sène lu ko gën a pire moo fi amaat kon noonu lañ ko fiy jëlee. na gumba tëx lu. bu bëggee liggéey ak axlu làmb Malick Ngom man maa la koy wax boo bëggee liggéey ak axlu làmb il faut nga gumba tëx lu. soo ko deful doo réussir maa la wax loolu fii. très bien. dina ci ñëwaat benn vidéo de. ah. kii seet na sama benn vidéo. non seetaan ma dara nag bi ma nekkee ci kii yëpp ci préparation bi maanaam TikTok sax téléphone sax dama ko ajoon. parce que nit munoo nekk ak sa nit mu soxla. jëm ci bis bu décisif nga naan da ngay toog di seetaan ay lii ak lii ak lii. aw ma woon temps su ma di profité waale tamit di baalu waale ak suma famille suma soxna. suma ay doom. yow li nga nobaatee ëpp na nag. non du nobaatee. si Abou Ndour parce que tey jii dañ la may doomu jàmbur. ci farata yàlla ak sunna Muhammad nga war ko wodd dundal ko di ko wéttali. di toog ak moom. parce que dafa bàyyi kër ndeyam ak kër baayam. muy suma soxna muy Fat Diallo. musuma wax turam nag tey damay wax turam. mais daf may teel njaboot bi bu Modou di préparé daf may teel njaboot bi ba du ma ci am lu ma naqari. te njaboot googu yàlla sunu borom moom ko jox ku ma koy sàmmal dama lay jàpp. te moom ma koy sàmmal bu baax di ko ñaanal li lu mu bëgg ci sëy moo ko xam yàlla na ko yàlla defaral. parce que tamit ñun dañuy dem rek. chaque jour ñu dajeeg kii mais musuma wan bëtu fiiraange man looloo ma gën a jaaxal. billaay wallaay musuma ko wan. su ma ñëwee sama téléphone sonné nii man maa koy tooñ sax nekk ci kër gi. yaa ngi am ay bagages ci biti mais dinaa ko takkal ñaareel nag de. yaa ngi am ay bagages ci biti mais coach laataa ñu dem ci Max dama lay laaj benn question dama ne woon Siteu bi muy daan Papa Sow si saako yi la ko daane gis nga keroog bi muy bëri ak la Lac de Guiers 2 saako yi bëri nañ fa ay tànk lool bii itam moo doo même chose lan moo pour yow doo koy expliquer loolu Siteu ak saako yi noo koy stratégie la bu mu jël wala c'est quoi noo koy expliquer te booba sànq dégg naa la nga ne Modou Lo jël na risque si di dàq Siteu ba mu yegg saako yi. xam nga Balla il est mieux placé que man sax di ko wax en tant que lutteur te wax na la ko. oui am na stratégie boo xam ne moom. gis na ni noonu lay war a bëri côté boobu ñu bari dañ ko ci félicité. fi ñu waxoon na du réussir def na ay pexe. ba dégg fa li ñu waxoon Moustapha Gaye yaa daanu mel ni yaa daan. parce que stratégie la loolu un stratège moo koy def. parce que il a bien calculé que ni moog Lac de Guiers boo xoolee combat mag Lac de Guiers. il a fait la même chose. oui. te dafa tàmm recul boobu. peut-être man dama ko doon gis xam nga changement de jambe. bokkul ak esquive ak wala fente ak wala changement de pied. jeu de jambe bi mu boxeur yi def. bokkul ak changement de pied. jeu de jambe mën na ànd coup mais coup bi muy àndal. day nekk à l'opposé parce que tu peux pas mettre sur benn tànk. tànk boobu nga joxe fa coup. boo xoolee garde normal ni Modou Lo taxawee. jàpp gauche boobu crochet droit wala uppercut droite bi lay préparé.
Siteu day taxawee gauche. Droite. teg ko. di dóoree gauche xam nga loolu mooy fausse kii bi. moom day taxawee droite. day taxawee droite. dafay jiital tànk droite. tànk droite am. di dóoree gauche bi. mais on l'a bien conseillé ne ko yàgg Modou Lo sa gauche bi laaw boobu bu jugee bu la bëttul di nga fa jël crochet. moo tax da koo fermer. fermer boobu mu ko fermer moo ko permettre li Balla doon wax. Modou bu doxee ñëw ci kawam du ko mën a arrêter ak gauche bi. ñëpp xam nañu ne Siteu gauche am boobu daf ko mën. mais sujet bu jóg. 100 kilos boo ko yëgatee. en l'air. bokkul ak 100 kilos bu nekk appui au sol. parce que da ngay neex a tël Modou risque bi mu jël Siteu bu préparé loolu wala moom staff technique. boo xam ne wax na ak moom surtout bi mu amee 3 avertissements. combat bi des 1 minute 40 secondes ak lu mënti xew li la Balla doon wax. coach bi foofu wala staff technique bi. mooy nuyu père Mangone da ko daan wax te effectivement mag moo ko doon wax. père Mbaye Ngone Fall. waaw nee na langue. day am borom doole ak borom bijaaw. borom doole bi dina la dimbali ci lu bari. mais borom bijaaw bi am na fu muy toll moo lay wax. Yékini bi muy bëreeg Bombardier. waaw Robert bu wàccu noonu. ci ban combat waaw. peut-être Yékini du tourner. le 2 pare woon janvier na pour tourner. le 2 janvier 2011. dafa tombé waral ay gaaf. waaw Yaxya bi muy bëgg di tourner. waaw si la Robert ñëw di wax ak moom la mu bëggoon def. ak la mu ko doon wax tombé. mais Siteu bu doon ñoom dañ ko indi pour mu bëgg li Balla wax. xam nga jël titre roi des arènes am na noo koy jëlee dina am ñu mu dul neex. parce que da nga war a wane loolu. bi combat bi desee 1 minute. 40 secondes wala 30 secondes. man su doon moom la donte Modou mën na ko. moom mooy attaqué. parce que blessé nga sa adversaire. doon sa blessure bi ci ginnaaw saakuy la xam nga Modou jël na ko. ci ginnaaw arbitre bi àtte. si règlement yi la bokk bu ñu demee ci ginnaaw. làmb dootul am moom bu yenn woon Modou ci biir sax dóor ko ci biti. kenn du joxe victoire. daan ci biir digg géew lay amee. loolu stratégie la bu muy teg. suy bëre di dem ca làng ga da koo mën. parce que moom gauche boobu daf ci fort benn bi da lay xar.